bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baxda wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom di sant yàlla di julli di sërmal ci ki nga xamee ne ab yonent amul ci ginnaawam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi ñuy amal ci koor gi te tuddee ko Sëriñ Tuubaa ak koor noo ngi wan ci xasida yaa xayra dayfin tey la sunu fukkeelu bind ak juróom-ñett ñu war a jël nag bayit bi laa silta maahiya aw saarin wa xaadiya aw taarin wa taarida axyaarin minal xaladi baatub laa silta gi duñ ci ñëw ndax ñëwoon nañ ci jataayee weesu ci laa silta dayfan kariman sa irin abada kon ñëwoon nañ ci kon maahiya aw saarin maahiya gi ismu fahil lamin maha yow weeru koor yàlla boo dañ wala dañoo di aji far bàkkaar sëñ bi fii baatu wisr la jëfandikoo lan mooy wisr awsaar la jëfandikoo awsaar jamxu la mufradam benn baatam mooy wisr te mooy lu diis sëf bu diis nga xam ne dañ koy nuruleeg bi wisril jabal waaye loolu nag saa ñu ko waxee baatu awsaar ñu ngi ci jublu al ism bi nga xam ne mooy firi bakkaar boo xam ne yaa ko def te tey ko nga xam ne mooy al ism nga xam ne dafay doon lu diis sa ginnaaw kon al wisr bi nga xamee ne mooy benn baatu al awsaar mooy al ismu mooy lu diis loo xam ne danga koy sëf wax nañ ne al wisr mooy nit ki bu taalalee yëreem mu def ci ay marchandise yu diis gàddu ko loolu la ñu tuddee wisr loolu moo tax bàkkaar mu doon lu ñuy gàddu nekk saw loos moo tax ñu tuddee ko wisra kon baatub al awsaar yow weeru koor dañoo wala yàlla boo dañ di aji far al awsaar mooy al ism mooy bàkkaar mooy asixal lu diis al awsaar dana firi al kaarix dana firi as-sila bi nga xam ne mooy ngànnaay xattaatal xarbu awsaaraha baat bu yaatu la baatu wisr bi sax ca la wasiir génne wasiir bi nga xam ne mooy ministre nga xam ne day gàddul coona président ba moo tax ñu tuddee ko loolu wasiir baat bu yaatu la kon baatu wisr bi nga xam ne mooy benn baat te awsaar di jamxu ba mooy alhamlu saxiil nga yanul diis ni ko alxaan waxee li yaxmiloo awsaarahum kaamilatan wa min awsaari allazina yudilloonahum bi xayri ilmin allah saa maa yasiroona suratu naxli aaya 25 wala yaxmilanna asqaalahum wa asqaalan maha asqaalihim xankabuut fukkeelu aaya ak benn kon al awsaar baat la boo xam ne nii pluriel la jamhu la benn baat mooy wisr te mooy xamlun saxil te mooy sëf bu diis sëf boo xam dafa ànd ak coona loo xam ne nii da ci ànd kon baatu al awsaar day firi bàkkaar day firi ism day firi xatiya kon mooy li nit ki di yanu ci ginnaawam ci mbir yu diis yi loolu mooy awsaar kon al awsaar yal asxaal bi saklin am mooy yu diis rek din manière générale xumil naa awsaaran min siinatal xaw mi taxa juróom-ñettal fukk aaya ak juróom-ñaar kon awsaar mooy yan bu diis day firi bàkkaar ngir diis gi muy diis ci ginnaaw
ki def bàkkaar bi yowmal xiyaam kon baatub al awsaar saa yu ñu ko boyalee ci waxtaan ñu ngi ci jublu ad danb wal ism ñu ngi ci jublu bàkkaar loolu la ibnu azir wax ñu ne bàkkaar yi nag al asam dañ ko tuddee awsaar ngir lu diis la loo xam ne dañ koy gàddu mu nekk ci loosu nit ki kon sëriñ bi mi ngi tàgg weeru koor wala mi ngi koy ñaanal di wax ne weeru koor day far bàkkaar yi nga xam ne nit ki da koy gàddu ëllëg kon mi ngi noonu baatu bisr ñëw na ci alxuraan na tey xasara maratan fukki yoon ak ñaar kon rob na ci alxuraan baatu bisr wala tasiru waasiratun wisra uxraa ak wa daxnaa anka wisraka ba fukki yeneen yi ci des waaye baatu bisr bi nga xam ne mooy benn baatu awsaar day melal xaalu ki amee bàkkaar ak la muy gàddu ci coono yenu bàkkaar boobu tam koy sonal te di ko lor kon mi ngi noonu léegi nag kon loolu mooy al awsaar gis nga dafa am lu ñuy wax al danbu am lu ñuy wax al ism am lu ñuy wax al maxsiyatu am lu ñuy wax al xatiatu am lu ñuy wax al faaxisatu am lu ñuy wax al wisru am lu ñuy wax al sayiatu am lu ñuy wax al junaax am lu ñuy wax al salal am lu ñuy wax munkar yëpp xeet la définition la ci bàkkaar waaye lu tax sëñ bi bàyyi yëpp tànn baatu isra loolu jar naa xam nañ leeral baat yi azanbu li ëpp mooy bàkkaar yi nga xam ne mooy alkabair asayiat li ci ëpp bu ñëwee mooy asaxayr moo tax suñu borom di wax naan faxfir naa sunubana wa kaffir xannaa sayiatina almaxfiratu mooy sitru san bi yàlla nga ñu suturaal sunu bàkkaar yi waaye yàlla ñu kafaaraal sunu ñaawteef yi moo tax foofu asayiat mooy asaxayr kon mi ngi noonu ba tey baatub almasiyatu mooy alxuruju ani taati mooy nga génn ci topp yàlla alfaxsa mooy loo xam ne dafa ñaaw te màgg ci wax ji ak ci jëf ji waaye baatub al ismu nag moom itam mooy bàkkaar boo xam ne mbëggal da caa war baat la bu général moom al ismu ak wisra benn baat lañ ñoo bokk benn maxna al ismu nag li ëpp ci lañ koy jëfandikoo mi ngi jëm ci alkabair yi waaye baatu azanb nag moom mooy bépp crime bépp mooy koo xam ne nii wala loo def loo xam ne crime la te ak mbugal war la caa fekk àddina ci àddina ak alaxira li tax baatu sëñ bi indi baatu al wisr nag baatu wisr mooy bàkkaar yi ma tudd léegi addan boog ismoog maxsiyatoog xatiyatoog faaxisatoog wisarak al wisroog sayatoog junaaak asalarak ak munkar yooyu yëpp mooy baatu wisr da leen ëmb ndax yëpp bu mu ci mën doon bu yemal xiyaamee da nga koy gàddu ki ko defoon da koy gàddu muy ab sëf bu diis ca moom rawatina yemal xiyaam lépp lu nit ki fàggu moo xam ci lu baax wala safaan ba nit ki dafay gàddu bu ko defee nag lu bon la mu defoon nag day dis gann ci moom nga xam day mel ne ku ñu sëf ay ton kon li tax sëñ bi tànn baatu wisr mooy baat boobu dafa mel ne dafa ëmb mboolem yi ma tudd yëpp mboolem xeetu bàkkaar rek ndax bàkkaar bu mu ci mën a doon rek boo tey ak boo tëyu rek bu yemal xiyaame day doon looy yenu sa kaw li yaxmiloo awsaaruhum kaamilatan ni ko alxuraan waxee wala yaxmilanna asqaalahum wa asqaalan maha asqaalihim kon gis nga mi ngi noonu kon sëñ bi baat bi mu tànn mooy weeru koor dafay far aji far la bépp bàkkaar boo xam ne ni nit ki da koy yanu ëllëg mu di ko diisal mu doon sëf bu diis ci moom weeru koor dafay far ba mel ne musta am xam nga luñ far moom asar du fa jeex du am asar du am jeexital kon day far bàkkaar yi ba mel ne bàkkaar bu subaa nekk
allahu akbar noonu la weeru koor di def. nañ ñëwaat ci diggante alfarqu bayna al ismi wa danbi wal wisr. ak dan mooy buñ ko boyal rek mooy mutlaxal jurmi am dan kaane aw saaban faute wala crime bi nga def moo xam yaa ko tey wala tayoo ko saa yoo génnee ci manhajillaahi rek fa haada tanbun yoonu yàlla rëdd saa yoo ci génnee rek loolu bakkaar la. ak dan bu mooy li nga xam ne yastaxiqu zahibul iqaab ki ko def day yayoo ak mbugal. léegi nag ak dan bu mën naa nekk hamdan aw sahwan mën nga koo tey mën nga koo ñàkk tey waaye al ismu nag mooy li nga xam ne moom yaa ko tey. al zanb mën nga koo def te teyoo ko waaye al ismu nag moom sanbun irtakaba hamdan mooy bakkaar bi. kon gis nga loolu moo tàqale diggante al zanb ak al ismu. al zanb mën naa doon loo tey ak loo teyul al ismu nag mooy loo tey waaye nag al ismu nag ak wisr ñoom ñaar benn lañ mooy li nga xam ne yaa ko def te tey ko donte nag dañoo wutee ci al istiqaax waaye ñoom ñaar ñëpp benn la. kon mi ngi noonu kon sëñ Tuubaa ma ngay tagg weeru koor wala ma ngay ñaanal weeru koor lépp mi ngi aju ci baatu laasaala bi ñii ne ñaan la. kon weeru koor mi ngi noonu day far bakkaar yi nga xam ne nit ki da koy gàddu ëllëg mu nekk ab coono ca moom waaye laa silta mahiya awsaari la wax yow weeru koor yàlla boo dañ di aji far ay awsaar bakkaar xanaa loolu de doy na ci weeru koor tedd nga doy na ci weeru koor ne moom day far ay bakkaar. bokk na ci ngëneel yi gën a màgg ci weeru koor ne moom weeru promotion bu mag la ngir njëggalu ko sut borom njëggal googu nga xam ne ñun ñëpp dañ koo soxla ndax kat jaam yi la leen tee dugg àjjana ëllëg du dara lu dul ñàkk ak njëggalu seen borom ëllëg yamal xiyaam ku am njëggalu seen borom faaw nga dugg àjjana. jaam yi ëllëg la leen tax a dugg sawara du dara lu dul ñàkk njëggalu seen borom kon gis nga kon njëggal lu am solo la. weeru koor nag bu sëñ bi ne ñëwee nag ne day far bakkaar yooyu kon weeru koor day tax a dugg àjjana day tax a mucc ci sawar loolu lañu koy déggee max yi awsaar yi bopp loolu lañu koy déggee. gis nga astu nóob al awsaar yi sëñ bi wax ne weeru koor da koy far mooy sababu kull balaa in musibatin mooy sababu balaa yëpp ak musiba yi. Covid 19 bi ñuy dund sababam la ko waral la tax mu am mooy bakkaar yi rek nga xam ne ci la ñu nekk. al awsaar bakkaar yooyu mooy moo indi lëndëm yi ci sunu biir xol yi moo indi wax sata bii nga xam ne moo nekk ci sunu biir xol yi ñun ñëpp mel ne ku tumurànk mel ni dañoo nekk fu ñu dëkkul te loolu li ko def mooy bakkaar yooyu nga xam ne weeru koor da koy far. al awsaar mooy bakkaar yi nga xamee ne mooy dox sa diggante ak sa borom yàlla nañ ci yàlla musal. weeru koor nag dafa ñëw moom di far bakkaar yooyu ngir lan ngir weeru koor mooy weeru njëggal loolu yonent bi wax na ko. weeru koor naka la nekkee weeru njëggal yonent bi moo ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi. Abu Hurayra moo nettali hadis bii dañu ko fekk ci Sahih Bukhari yu dañu ko fekk ci Sahih Muslim. képp koo xam ne woor nga weeru koor imaanan am na ñu firi imaanan mooy imaanan bi wujoobihi nga gëm ne weeru koor yàlla moo ko waral ñu war ko woor ba noppi waxtisaaban mooy nga jëf ko ngir sàkku tuyaaba nee na xufira lahu maa taqaddama min zanbihi ñu jéggal la sa bakkaar yi jiitoon. xanaa loolu mooy maax yi aw saarin. ñaareel ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli juróom yi ak ajjuma ba ajjuma ak ramadaan ba ramadaan mu kaffiraatun maa baynahunna dañuy kafaaral seen diggante bàkkaar bi seen diggante suñu borom la koy kafaaral waaye nag ci sartu isa tanabatil kabaayir bu fekkee ne yaa ngi may tudde ko bàkkaar yu mag yi. hadis bi muslim moo ko génne ñu jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. waaye xoolal suñ borom nee na yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala min qablikum laallakum tattaquna. ragal yàlla la ñuy jëlee ci koor te ragal yàlla googu saa yu ko nit ki dëggalee rek faaw mu am njëgal suñu borom
suñu borom lu mu wax in tattaqu yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum bu ngeen ragal yàlla rek yàlla defal leen furqaan ba noppi nag kafaara seeni bàkkaar seeni ñaawteef kon gis nga weeru koor foofu rek sawu njëggal la maahiya awsaarin la day far ay bàkkaar ba tey jël leen ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi axrajahu al-Buxaari fi saxiix wa Muslim mi ngi ci xadis bi muttafaqun alayhi la ku weeru koor ngir gëm yàlla ak gëm ne war na ak sàkku tiyaabu ñu jégal say bàkkaar yu njëkk waaye weeru koor ku taxawee ay guddeem di naafila ngir gëm yàlla ngir sàkku tiyaaba ñu jégal say bàkkaar yu njëkk kon de xanaa weeru koor day far bàkkaar tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla farataal na ci yéen weeru koor sunnaal ci yéen ngeen taxawee ay guddeem ku ko woor taxaw ay guddeem ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba day génn ci ay bàkkaaram ba mel ne bis ba ko ndeyam di soog a juree kon day mel ni ab liir ngir ñàkk bàkkaar hadis bi Nasaa yu nettali na ko ak Ahmad isnaaduhu sahih waaye taxawee guddi laylatul qadr moom itam daa bokk ci liy waral suñu borom jégal say bàkkaar jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na man xaama laylatul qadri imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi képp ko taxawee guddi laylatul qadr ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñu borom jégal ko ay bàkkaaram ya jiitu woon hadis bi axrajahu al-Buxaari yu kon weeru koor mi ngi noonu bisam yëpp bisu njéggal la ak yërmaande bisam yëpp bisu far ay bàkkaar la bisu faral ay awsaar la bisam yëpp bisu far ay ñaawteef la bisam guddeem yëpp tamit noonu guddi far bàkkaar la ak ñaawteef ak ay awsaar kon weeru koor mooy weeru njéggal ga woor gi day tax am njéggalu suñu borom taxawee guddi gi day tax am njéggalu suñu borom jëf ci ak njekk di rafetal day tax am njéggalu suñu borom di ci sikkar day waral am njéggal suñu borom di ci jàng alxuraan day waral am njéggal suñu borom di ci julli day waral am njéggal suñu borom dafa dajale ci weeru koor lu bare ci ay topp yàlla ak yu ñuy topp yàlla yu ñuy sàkkoo jege yàlla yoo xam ne nii dañ ci amee njéggalu suñu borom du ci suturaal suñuy ayib du ci far suñuy bakkaar du ci far suñuy al awsaar di ci baral suñuy jëf yu rafet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekke weeru koor ba weeru koor jot te amoo njéggal suñu borom toroxtaa nga ñeel na la ruqima anfu rajulin daxala alayhi ramadana su man salaxa xabla an yuxfaraloo hadis bi at-Tirmisi génn na ko ak al-Hakim wa saxahul Albani ndax weeru koor ni mu nekkee maax yi aw saar ni mu nekkee faraa konuk bakkaar nga dugg ci ba jeex te suñu borom jéggalu sa bakkaar daal ah kooko nag moom toroxtaa nga ñeel na ko kon bokk na ci meññetu nangu weeru koor mooy suñu borom sippi say bàkkaar yu diis yooyu nga xam da nga koy yanu ëllëg mu nekk sëf bu diis sa sa ginnaaw weeru koor day far ay bàkkaar ak ay ñaawteef nit ki nag saa yu ab sëfam woyofee ci bàkkaar mu gën a jege ak texe kon nañu xam ne bàkkaar yi ak mooy yàlla yi ab yan la bu diis bu màgg ci ginnaaw nit ñi te nag day tënk cër yi ba duñ mën a ab jatang la bu mag ak ab jatam la bu mag ba cër yi duñ mën a mooy yàlla soo déggee xat faka kablaa kon dafa am relation ak awsaar bi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne day jatang nit ki ba nit ki du mën a jaamu yàlla waaye nag saa yoo dañee ci bàkkaar rek xat faka kablaa mboolem bàkkaar yi sax moo waral nit ki mboolem bàkkaar yi ñooy jural al asxaam wal amraad feebar yeeg asxaam yépp moo ko waral feebar yi bu agsee ci yaram yi day tax yaram yi di yëg mettit waaye nag bàkkaar yi ñooy suxumil xulub ñooy feebaru xol yi kon gis nga sëñ bi ni mu tàggee weeru koor ne weeru koor yow dañoo di aji far ay bàkkaar wala yàlla boo dañ di far aji bàkkaar kon sëñ bi mi ngi ànd ak weeru koor wi di ko tagg di ko kañ di ko màggal ndax sëñ bi daa boole ci bokk ci ñi ragal yàlla bokk ci borom xam-xam yi bokk ci ñi jub moo tax weeru koor màgg fa moom moo tax muy màggal weeru koor wi di ko màggale xasidi gi nga xam ne mooy yaa xayra day fin di ci tagg weeru koor wi di ko ci kañ di ko ci warmaal di wane ak cofeelam gi mu am ci moom weeru koor ak bëgg gi mu am ci moom weeru koor ak ni muy dundalee weeru koor te loolu yëpp dana leer ci kanam insha allah fa muy waxee loolu ci biir xasidi gi kon mbokk yi yàlla na yàlla sippi suñuy bàkkaar ci barke bu weeru koor wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi